Ok, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne namoon nañ leen lool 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 lool. Voilà donc pour ñi nga xam ne c'est la première fois ñu may gis donc c'est Al Mokhtar donc ñu gën ko wala Modou Mokhtar Mbaye ñu gën ko xam ci Al Mokhtar représentant national MLC au Sénégal. Voilà donc auprès de ki nga xam te ni moom mooy Dieynabou Ba aussi donc am nañ deux représentants là-bas foofee ca Sénégal donc man maa nekk premier représentant bi donc le second. moom mooy ki nga xamante ni moom mooy madame Dieynabou Ba aussi voilà donc maa ngi ziar ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci call bi waaw namoon nañ leen lool nag voilà donc waaye loolu lépp jàmm rek la woon voilà on est de retour incha allah pour continuer ak yéen di leen defal li nga xamante ni moom mooy présentation wu MLC donc maa ngi ziar ñëpp ah bàyyi ma kenn Abdoulahi Tall ñu ngi lay ziar Adama Diagne voilà donc double succès ñu ngi lay ziar bu baax voilà donc borom Huawei Smart 2019 donc je ne sais pas kan la exactement Mohamed Magaza ñu ngi lay ziar donc Njaay Njaay Cheikh Sala Serigne Modou Mbacke ñu ngi koy ziar Lay Sène ak Serigne Saliou donc defe naa mooy ñi nga xam ne ñoo fii nekk ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp donc ku ci nekk sa tur ak sa sant ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax macha allah voilà donc jaajëf Serigne Adama ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax voilà donc comme niñ ko baaxoo bi defee donc ñu yéen ñi nga xam ne déjà yéen a ngi fi dafay baax aussi bu ngeen ñëwee voilà parce que dafa am solo maanaam nit ki faaw ngay am li nga xam te moom mooy discipline mooy lan yow sa jëm bopp li ngay exige sa bopp maanaam loo xam te ne tey da nga ko war a def par exemple léeg-léeg taayal jàpp la wala benn affaire ñëw nga fomm ko déedéet doo koy fenal li nga xam te ne da nga ko war a def ak lu mën a xew da nga ko war a def loolu nag bokk na ci discipline aussi mooy respecter heure voilà tey gis naa ne dañu am benn présentation heure présentation bi jot damay bàyyi lépp lu ma doon def parce que dafa bokk sama programme damay ñëw ma teewe ko donc le fait que ngeen am discipline boobu noonu ngeen exiger seen bopp même si que mënoon nga nekk di def leneen la nga nekk ci leneen nga nekkat lii daf ma amal njariñ dem gi may dem di sàkku xam-xam dem gi may dem di wut information dem gi may dem di gën a yokk sama bopp donc moo ma gënal fuuf ma nekk ci leneen donc looloo waral souvent damay bëgg à chaque fois ñi nga xam dañuy njëkk a ñëw ñu am lu ñu rawee ñi mujj a ñëw voilà wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun alxuraan nañu ko wax donc da ngay gis ne sax même donc ñi nga xam ne ñooy jiitu aussi ah à chaque fois dañu war a gëne wala dañu am lu ñu rawee ñi nga xam ne ñooy mujj a ñëw arab yi dañuy wax ne al fadlu lil mutaqaddimi maanaam ngëneel ñeel na ñi nga xam ne ñoo jiitu woon donc kon dama leen di jaajëfal bu baax a baax a baax le fait que ngeen connecté très tôt pour root li nga xam te ne moom mooy information yi nga xam te ne tey moom lañ leen war a jox tey léegi nag lu ci mel nii nga xam te ne tey moom ngeen di jàkkaar lool ñu bari ci yéen amaana min nañ ko amaana ñoo xam ne peut-être ñi ngi koy soog a gis tey ñoo ngi koy soog a gis tey d'accord Abdoulaye Tall y a pas de souci y a pas de souci voilà donc d'accord y a pas de souci parce que on a une présentation en français avec Madame Dieynabou tous les vendredis, Inch'Allah. Donc, reviens le vendredi. Inch'Allah, tu vas comprendre. Donc, merci beaucoup, Djadjef. Il n'y a pas de souci. Il n'y a pas de souci, Abdoulaye. Voilà. Amul benn problème. Voilà. Donc, comme ni ma koy waxee, fa am la ñuy woowee les escaliers vers la richesse maanaam yoon bi ngay jaar pour jëm ci richesse. Ki bind lii nag mu nekk livre bu siiw aussi boo xam te ne tey man dama ko sopp trop. ñu koy wax Ricardo Kanyama wala en tout cas livre bi nga xam te ne def na ko di africain ñu bari effectivement dañuy wax père riche père pauvre bien sûr téere bu am solo la moom sax mi ngi koy mentionné ci biir livre mais lan moo tax souvent may préféré li nga xam te ne moom mooy père riche déggal li nga xam te ne moom mooy la chef de ma mère bu Ricardo Kanyama parce que moo ñu gën a jege parce que les réalités bi nga xam te ni tey moom moo am Amérique ak yi am Afrique bokkul voilà ñaari bokkuñu même si que mën nga am détermination fépp foo ko mën di amee ainsi de suite mais bokkuñu voilà kon yow mi nga xam te ne tey yow yaa juddoo Afrique yaa juddoo Sénégal feneen ak feneen ak ki juddoo Amérique duñu bokk même mindset duñu bokk yeneen ak yeneen maanaam réalité yi aussi ni ma ko waxee yemuñu
parce que li tax mu am solo mooy daf ñu woon modèle boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko voilà même si que bind na ko mais ñun ñëpp dañ ko xam daañu ci teg suñu bët muy ni nga xam te ne tey suñu maam yi dañ ko daan dundee wala suñu bàyyi wala suñu yaay dañ ko daan dundee voilà mu nekk modèle d'économie bu amam solo boo xam ne tey ku ko jël xool li ci positif nga appliqué ko donc mën na la yóbbu fu ne maanaam mën nga jógee li ñu koy waxee de zéro à héros mën nga jógee ci lu dul dara dem ba am dara donc looloo tax ñu tuddee ko les escaliers vers la richesse te moom mi nga xam te ne moom moo bind livre bi aussi daf ko def wane ko aussi voilà donc moo tax ñu leen koy fàttaliwaat voilà daf ciy expliquer maanaam ñeenti catégorie yi nga xam te ne tey moom moo am muy bi ci njëkk ki nga xam te ne moom mooy li ñuy wax les plus pauvres des pauvres wala ñu leen di woowee sax même pauvre chronique maanaam ñi gën a ñàkk ci way ñàkk ñi li nga xam te ne tey moom mooy seen comportement moom mooy seen habitude yi nga xam te ne tey moom la ñuy faral di def voilà kon loolu mooy lan ñoom ñu ne lan mooy seen comportement maanaam lan la ñuy faral def ñu ne ñooñu li nga xam te ne tey moom la ñuy gagné par weer ak li nga xamante ni tey moom la ñuy dépensé li ñuy dépensé par weer dafa ëpp li ñuy am par weer par exemple yaa ngi gagné benn 500 000 francs par mois par exemple wala 100 000 francs peu importe looy gagné mais sa 500 000 francs yi ngay gagné par weer mais say dépense mi ngi nekk 700 000 wala 600 000 loolu xamal ne ak salaire bi ngay gagné nu mën a toll même boo doon gagné 1 million mais li ngay dépensé par weer ëpp na 1 million pauvre chronique waaw qui est le plus pauvre des pauvres loolu la Ricardo Kanyama wax te bien sûr loolu la nit ki du caagi ne somme bi ngay gagné moom moo am solo déedéet mais naka nga koy gérer loolu dina gën a leer ci biir kon ki ci njëkk mooy kooku muy kii escalier bi nekk ci suufa suuf comme ni ngeen ko gisee nii bu ngeen xoolee ñi ëpp ci nit ñi foofu lañ féete comme ni ngeen ko gisee nii voilà ñi ëpp ci nit ñi da ngeen gis ne fii lañ féete waaw da ngeen gis ne fii lañ féete gis nga leen ni voilà gis ngeen leen ñi ëpp ci nit ñi fii lañ féete mooy escalier bi ngeen njëkk a jot wala mooy bii ci suuf voilà mooy les plus pauvres des pauvres ou pauvres chroniques waaw parce que lan li ñuy dépenser par weer dafa ëpp fuuf li ñuy gagné waaw kon xamal ne quantité d'argent bi maanaam li ngay gagné nu mu mën a toll su fekkee amoo possibilité wu fexe ba li ngay dépensé gën a néew li ngay gagné xamal ne pauvre chronique waaw est-ce que mi ngi leer bu baax a baax yéen a may dégg bu baax s'il vous plaît est-ce que yéen a ngi ak man voilà d'accord merci beaucoup waaw mu am deuxième catégorie voilà muy ñi ñooñu ñooñu les pauvres équilibrés ñooy xaw nañoo tane tuuti ah ñu ne ñan ñooy ni ñu koy waxee ci pauvre équilibré mooy ñi nga xam ne revenu maanaam li ñuy am égal dépense maanaam li ngay am par weer lépp da nga koy dépenser bu weer bi jeex maanaam 500 000 ngay gagné 500 000 ngay dépenser par weer waaw kooku itam nga xam ne pauvre la même si que moo tane ki nga xam te ne moom la ñu njëkk a jot sànq moom la ñu njëkk a wax àggul ci pauvre chronique mais pauvre la waaw parce que 500 000 bi ngay gagné wala 1 million bi ngay gagné weer bu nekk da ngay gis ne da nga koy dépenser ba mu jeex tàkk ba nga yàkkamtee jotaat sa salaire bi nga xam te ne tey moom nga doon jot par le 5 wala par le 10 kon kooku itam na xam ne pauvre la voilà ñu jógee ci kooku dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñan les pauvres moyens ñi tane tuuti ñoo tane ñaar ñu njëkk ñi ñooy ñan ñi nga xam ne seen dépense wala comme ni ngeen ko gisee nii mooy EO bii ngeen gis voilà mooy dinañ fexe ba économiser par exemple 500 000 la ñuy gagné ci biir 500 000 yooyu noonu dinañ fexe ba denc benn 100 000 francs maanaam weer bi daal dinañ dépenser li ñu bëgg a dépenser ba mu des la mu des ñu denc ci
dinañ denc benn 50 000 francs wala benn 100 000 francs mais seen 100 000 francs boobu ñuy denc dañ koy denc pour lan pour un objectif par exemple dafa bëgg a jënd benn oto wala dafa bëgg a jënd benn iPhone wala waaw maanaam daal li ko ñii li ko wuutale ak ñaar ñu njëkk ñi mooy lan moom day ils économies am day économiser wala ñoom bokk ils économisent pour dépenser tout à l'heure maanaam dañuy économiser li nga xam te ni moom mooy seen xaalis pour ci kanam ñu dépenser ko mais da ngay gis ne kon lan lañ bokkle xalaa kulli xaal dañ koy dépenser maanaam xaalis boobu dañ koy dépenser noonu mu dem investir uñ ko fenn kon troisième catégorie bi ñoolu moo leen wutale ak ñaar ñu njëkk ñi waaw au moins fexe ba li nga xam te ni tey moom mooy li nga xam te ni moom lañ am dinañ ci dépenser ba denc ci mais malheureusement seen denc boobu noonu lim leen apporter dafa amul benn njëriñ parce que dañuy denc ba mu kii par exemple nit ku liggéey ay at comme niñ koy gisee Sénégal nga xëy lépp nga def ko ci mariage ñu ne la sa xew bi neex na teral nga kii wala xew diw bi toj na fi nga xëy commencé waat à zéro balaa ngaa dawal ak at doom ñëw nga commencé sa bopp bi commencé fees soxna si commencé la teg pression voilà waxuma woon lii wala nangam effectivement parce que lan ba ngay ngoro soxna si wane ko woon loolu parce que boobu dafa neexoon dugg leen ci mariage tey nag ginnaaw bi nga jëlee sa la nga dajale woon lépp def ko ci benn bis képp pour lan ay affaire de nawle après yéen ñaar kese yéenay dund ci seen kër bu ngeen amee doom seen kenn du leen di jënte ñoom nit ñi moom dañ lay seetaan ba nga boo amee xew daal mën nañu ñëw xewal la waaw nga commencé am ay problème looloo waral bokk na ci cause yi nga xam te ne souvent muy pression sociale boobu noonu sëy yu bari du dem voilà da ngay doxal tuuti rek ñu ne diw tas na wala nangam wala yeneen ak yeneen di ci juddoo pourtant bokk na ci cause yi lii dong la ñaari xale yoo xam dañuy soog a doon jàppale wuñ leen xooluñ seen avenir de déedéet mais dañuy xool li neex nit ñi wala par exemple ay affaire de nawle teral naa ci samay nawle lii lañ def kon damaa war a def xale bi li mu liggéeyoon lépp ci ay at mu xëy malheureusement def ko ci benn bis war a commencé jiwaat à zéro en tout cas ñu leen koy moytalu ko bu baax a baax a baax a baax a baax waaw parce que dañu nekk dëkk boo xamante ne tey nit ñi boo dee yor danañ nekk sa xarit mais gis nga boo amee problème ñoom ñëpp dañuy taxaw di la seeraan ndeysaan donc lañ mën ci yow boo moytuwul sax duñ la jàppee sax même comme nit kon nit ki mooy xool li nga xamante ne tey moom moo ko arrangé xool avenir am xool avenir u njabootam fan la ko mën a loolu mën a jëme waaw mais imagine tey par exemple comme ni ma ko waxee léegi nit ki li nga liggéeyoon lépp dajale nga ko def ko ci benn bis nga war a commencé waat à zéro imagine tey léegi yow nekkatul yow képp parce que bu njëkk yaa ngi doon liggéey li taxoon nga mën a dajale parce que sa bopp kese nga doon gérer léegi da nga am seere sa soxna seere sa njaboot boole ci looy gën a dem muy gën a bari waaw yaay ji wala papa ji fii parfois sax même rakk yi ak mag yi commencé laa teg bët li nga ma war a jox par weer boo leen joxut ñu mer la nga boo demee sax dañuy dem ba mujj daan ne soxna si moo bon parce que bi soxna si ñëwee léegi joxatu leen te pourtant suñu borom kooku la dénk pour nga dundal ko moo sa jabar la responsabilité am ci yow la nekk sa loxo la nekk donc dangay gis nag problème yi day daal di commencé foofu noonu nga xam ne yow pour nga liggéeyaat ba war a waxaat ay waxu dajale wala baytal investissement problème lay doon voilà donc ay benn souvent ñu ngi ciy rëcc di am seen fulla ak fayda xam li nga xam te ne moom moo leen war xam liy farata ak li dul farata ñu koy def pourtant dañ ciy génn bu baax a baax parce que arab yi dañuy wax ne ba tey irdaau naasi gaayatun laa tudrak maanaam nit ñi kenn mënul leen a gërëmloo maanaam nit ñi loo mën a def dinañ wax la ca des comme par exemple li ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan wax yàlla na ko yàlla dolli yërmande te taas ñu ci barkeem nee na su ma waxee ñu day xuloo su ma noppee ñu ne daa mer loolu lan léeg lay tekk baat gàtt la waaye maam day wane comportement wu nit ñi waaw maam nit ñi loo def dinañ wax fi mu ne même boo leen xewalee nga xam te tey loolu lañ bëgg ñu ne ah diw daa bari tiitar dafa bari nangam boo deful ñu ne dangaa nay d'accord mais yow sa jëm bopp yaa war a xam exactement lan moo baax ci yow xam exactement lan ngay def nit ñi moom nga bàyyi leen ak seen wax parce que ñëwoo fi pour plaire kenn maanaam pour neex kenn wala kul naqari kenn voilà donc loolu itam beneen problème la voilà ñu avancer rapidement mu des ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee les riches voilà catégorie bi ñoom lan la ñuy def seen revenu maanaam li nga xam te ne moom la ñuy am
dinañ ci dépenser épargne ci mais épargne boobu noonu pourquoi économiser pour lan pour investissement gis nga li ko wutale ak ki ma romb léegi nee naa la dina économiser mais malheureusement pour benn objectif boo après imagine te par exemple fekk dafa jënd benn oto bi da nga koo jënd oto bi yow yaa koy dundalaat yaay jënd essence yaay nangam bu kii yaay réparé maanaam jëndoo oto boo xam ne investissement la yow yaa koy dawal wala téléphone bi nga jënd téléphone bi lu muy gën a dem di gën a ñàkk valeur contrairement ak les riches li ñuy def riches yi par exemple même bu dee benn 50 000 francs même imagine comme ñi ma ñu wax ñi ñëpp mën naa leen wax naa leen ne leen ku nekk ñoom ñoo tolloo salaire ku nekk nay gagné benn li nga xam te ne moom mooy 500 000 francs 500 000 francs voilà ku ci nekk nay gagné 500 000 su ko defee kii riche bi mën nay gagné même 200 000 francs voilà par mois mais gestion permettre na ko voilà gestion permettre na ko muy di dépenser 150 000 francs maanaam minimum dina fexe ba denc 50 000 francs par mois maanaam fexe na ba day dund ci maanaam en dessous de ses moyens maanaam li nga war a éviter moom mooy dund en dessous de tes moyens wala au-dessus de tes moyens boobu ngeen baal ma maanaam fexe ba yow li ngay am ngay dund lu tolloog loola bu may gagné salaire 200 000 naa dund kuy gagné 200 000 wala sax même comme kuy gagné 100 000 francs par mois pour lan du pour nay de du pour leneen le mais dama xam li ma bëgg par exemple tey mënoo di gagné benn 200 000 francs ba pare bëgg di loger foo xam ne da ngay fay benn 150 000 francs wala 200 000 francs par mois ñaari niveau de vie tolloowul waaw d'accord damay gagné benn francs pourquoi pas ma dem wuti benn appartement wala benn néeg boo xam ne damay fay 35 000 wala maximum gérer ba seet 40 000 francs 50 000 francs par mois nga xam ne yeneen 150 000 yi dinaa ci mën a gérer sama bopp li ma ci bëgg épargne ma épargne ko waaw donc kon da ngay gis ne ni ma ko waxee léegi problème bi fan la nekk mooy gestion bi naka la ñuy gérer seen xaalis moom mooy def différence waaw parce que mënoo di gagner même boo dee gagner 1 million mais di bëgg a dund kuy gagner 2 millions wala leen lu ëpp loolu da ngay am problème da ngay gis ne kii moo leen gën a néewle salaire mais ni muy gérer xaalisam moom moo leen ko gën a xam nga xam ne dina fexe ba minimum dina denc benn 50 000 wala benn 25 000 boo xam ne daf koy économiser mais day jël xaalis boobu noonu investir ko feneen d'accord pour l'instant boo leen gisee ñoom ñett ñi ñëpp di nga yaakaar ne ñii ñoo ko ëpp xaalis ñoo ko gën a kii ñoo ko gën a nangam mais bu ñu dawalee 5 ans 10 ans di nga gis résultat am moom parce que lan dafa fexe ba li nga xam te ne moom mooy temps am ak xaalisam ñu détaché wu maanaam xaalis mooy liggéey ngir moom léegi maanaam les riches l'argent travaille pour eux à leur place bu dee ñi nga xamante ni tey ay pauvres lañ ñoom à chaque fois dañuy topp ci ginnaaw xaalis daw mooy lan damay fexe ba di liggéey fulla fayda laa ci def parce que bu weer bu nekk ma mën a jot 500 000 bi ñu may jox wala 1 million bi ñu may jox par mois waaw te pourtant que au fur et à mesure ñuy dem xaalis bi mu investiroon di gën a yokk di ko gën a apporter leneen nga xam ne même bu demoon ba toog ñàkk liggéeyam wala liggéeyatul maanaam riche yi da ngay gis ne teewul xaalis dina dugg seen poos bu ñu xëyoon xëy feebar teewul xaalis dina dugg seen poos parce que lan fexe nañ ba seen amu xaalis ak seen temps defatuñ nii dañoo fexe ba xàjjale leen maanaam xaalis mooy liggéey seen place mooy liggéey ngir ñoom waaw donc investissement dëgg-dëgg kon moo la mën a apporter li nga xam te ne moom la ñuy woowee toog muy dox ñu bari dañuy wax toog muy dox mais comprendre que ñi investisseurs yi dëgg-dëgg ñoo mën a def toog muy dox parce que dañoo yabal seen xaalis mu leen liggéeyal waaw loolu nag dafay demander li ñuy woowee la patience voilà dafay laaj xaar mën nañ leen ci jox ay exemple yu bari ñu ci bari ci yéen peut-être xam ngeen ki ñuy woowee Warren Buffett investisseur bu mag la bi mu ko amee fukki at ak benn la commencé woon investir voilà David Sariton ñu bari xam nañ ko ci yéen investisseur la boo xam ne mi ngi investiroon ci Google depuis 1996 xaw ma je ne sais pas voilà benn $200,000 bu mu ci investiroon tey ay milliards la ko apporté 16 ans après mais da ngay gis ne 16 ans maanaam fukki at ak juróom-benn wala fukki at ak juróom-ñaar loolu du la ndaw patience dëgg la kon voilà mais contrairement ak ki nga xam ne danaan fukki at daa bari wala 15 ans daa bari pourtant boo demee liggéey na 30 ans laa la wax te mënut a am ay millions yu daje donc loolu problème la donc affaire bi fii la ci bopp la waaw naka ngay def bul wax ne par exemple sama xaalis bu ma ko kii damay xeexee soxla ko déedéet
loolu xalaatu pauvre yi la waaw mais effort yi nga xam ne da nga koy fournir tey daf la war a servir ëllëg waaw parce que doomu aadama ni mu bindoo doole day jeex xel day jeex waaw di nga dem ba toll à un moment donné boo xam ne même yow ñi nga xam ne yow ñoom ngay liggéeyee di daj lu ne mën nañu xëy xëy dàq la looy def wala ñu xëy xëy am nga benn âge bi soxlaatuñ la jeune lañ soxla wala ak jamono bi fi ñu toll nii nga xam ne tey intelligence artificielle moom mooy jël place ñu bari soxlaatuñ pour léegi su ma amee loo xam ne machine mën na ma ko defal lan moo tax may yàq sama temps di jël ay nit ñu ma koy defal maam machine bee ko gën a gaaw gën a efficace te du ma ci dépenser xaalis maanaam du ma ko fay par weer hein? Donc kon entreprise yi foofu day préférer jël IA boobu noonu wala machine yooyu noonu ñu la koy defar te weer bu dee kenn du la sonal ci damay fay ay salaire wala yi ni mel donc yooyu yëpp faaw ngeen xalaat fan la àdduna bi jëm xam ne amul lenn la ci mën a génne lu dul investir voilà donc kon loolu laa leen bëggoon a ubbee tey maanaam pour mu leer ci yéen ngeen comprendre ñeenti catégorie yi nga xam te ne tey Ricardo Kanyama partagé na ko en tout cas ma leen conseillé ngeen lire livre bu am solo la dina leen dimbali ngeen comprendre dëgg li nga xamante ni moom mooy investissement donc pour wax leen par exemple moom mi bi muy commencé $15 lañ ko doon fay pour moi $15 imaginez kuy fay $15 fexe ba mën a dajale benn $50 muy njëgu bëy bi nga xamante ni tey maanaam 30 000 francs bi tolloo nag bëyu yaayam boobu noonu ci la commencé di teg ay objectif ndànk ba keroog ni muy nekk millionnaire te pourtant bu ma leen laajee fii yéen ñi fi nekk ñaata ngeen di gagné par mois ëpp na loolu di dem te pourtant ñu ci bari ci ñoom boo leen laajee ñu ne la mënuñu maa épargne donc où est le problème kon ci sa comportement lay doon ni ngay gérer xaalis bi la waaw mais du caagi ne da ngay gagné lu bari wala du néew du foofu waaw kuy gagné benn $15 di fexe di économiser ba fexe ba am objectif $50 après jóge fa am objectif 400 nangam dollars di dem fexe ba dajale benn $3000 am laa bum parce que méthode bi la voilà essayé na ko xam na ne mi ngi marché essayé na ko ak somme bu ndaw ça marche kon boo amee somme bu mag du nekk problème voilà kon loolu question de mindset la maanaam les riches naka la ñuy xalaate naka la ñuy doxale ak les pauvres naka la ñuy xalaate naka la ñuy doxale voilà nekkuñ ci ay affaire nit ñi lii la ñuy xalaat wala lale voilà kon loolu laa bëggoon a ubbee ak yéen ma bëgg ngeen wax ma seen xalaat ci comment ci chat bi fan ngeen ci féete voilà bu fekkee leer na aussi ñu avancé incha allah ci li nga xam te ne tey moom moo ñu tax a jóg incha allah voilà sëriñ Modou Mbacke ñàkk bopp moom mi def loolu waaye d'accord wallahi tu as bien touché le point d'accord merci beaucoup Adama Diagne alhamdulilah ba ma bokkee ci riche yi ah macha allah sëriñ Modou jaajëf voilà donc comme ni ma leen ko waxee kon ñi li mu njëkk a li mu war a njëkk a comprendre mooy loolu li ma leen wax nii voilà na fexe ba comprendre lii ba noppi waaw ci loolu ci lay ñëwee tey suñu thème bi ngi nekkoon investir très tôt maanaam teel a investir lan la lay apporter waaw maanaam teel a investir lan la la mën a jural waaw investir te ba muy teel lan la mën a jural mais aussi ndax MRC aussi pari day yokk loolu dinañ ci ñëw voilà léegi balaa maa dugg ci point boobu incha allah dinaa leen dégtal benn vidéo ñu xool dinañu permettre tey ñu commenter ko comprendre exactement investir ci ba muy teel lan la mën a jural voilà
est-ce que yéen a may dégg? Est-ce que son bi c'est bon? D'accord, d'accord. Voilà, may ne ma tuuti ma connecté waat. Voilà, Voilà, voilà. voilà. Donc maa ngi woon ci David Seyton mi ma leen doon wax léegi. Nee naa leen David Seyton mu nga xam te ne tey moom laa leen wan sànq. Voilà, voilà. Léegi ki ngeen jàkkaarloon nii ki nga xam te ne moom mooy dox ci vidéo bi defe naa dama koy commenter pour mu gën a leer incha allah ensemble. Kii mooy David Seyton donc nekk professeur foofu yi nga xam te ni tey maanaam professeur canadien la maanaam nationalité canadien la dafa investiroon $200,000 ci li nga xam te ni moom mooy ah Google bi muy nekk startup bu ndaw ci début maanaam ci début bi waaw moom David Seyton mi dafa jaayoon benn société am jël $200,000 yooyu noonu daa koy investir ci Google voilà Google ñaari étudiant maanaam ñaari xale étudiant ñoom ñoo ko créé woon wala ñoom ñoo ko créé ku ñuy wax Larry Page ak ki nga xam te ne moom mooy Sergey voilà muy wax ne ci début bi nga xamante ni maanaam ñaari gone yooyu noonu yi muy Larry Page ak Sergey ñoo leen seet si ko waxtaan ak moom bi mu jëlee mbir mi mu testé ko mu xool njëkk a tàppe li nga xam te mooy dollar canadien moteur de canadien moteur bi daal di dox maanaam moteur de recherche bi parce que Google loolu ko taxoon a jóg à la base voilà léegi nag documentaire bi nga xam te ne tey moom lañ ci def nii moom moo nekk nii moom mooy David Seyton voilà muy wane fi nga xam te ne tey fi lañ nekkoon jamono jooju noonu li muy wax ni ñi ngi en 1900 presque 96 97 maanaam avant 2000 daal diggante boobu voilà muy wax ne jamono jooju ñoom seen comportement wu xale yi xawoon nañ ko jaaxal tuuti voilà léegi nag ñaari xale yi ñoo nekk nii wala ñaari étudiants yi gis ngeen fi Google nekk maa Google fi mu commencé gis ngeen ko nii barab bii mu nekk nii yow lii naka la ko nit di mën a gëmee sax même ba ci dugal xaalisam xam nga bii booba kenn xamul Google kenn xamul sax ndax lu mel noonu dina ñëw ngir révolutionner àdduna bi moom jamono bii la gëmoon projet bi def ci $200,000 am laa wax waxuma ay wax somme yu daw de $200,000 man ngeen ko xool ñaata la ci CFA ay millions la te daanaka presque dafa mirage boppam pour def loolu parce que dafa jaay benn société am def li nga xam te ne moom laa leen wax léegi waaw David Seyton moom mi noonu ba tey ñu déglu ko mu ne comportement wu ñaari gars yi xawoon nañ ko sax parce que dañu dispersé woon de trop parce que parfois léeg-léeg ñu wax ko ay xalaat yu doy waar mu ne leen déedéet léegi concentré wu leen rek ci li nga xam te ne moom mooy projet bii nii voilà loolu lay nettali nii kon di wane fi nga xam te ne fi la lépp commencé gis ngeen ko nii muy garage bii nii voilà voilà Voilà. léegi jamono jooju ba tey gis ngeen ko nii maanaam bi nga xamee ne def na investissement bu noonu ñu commencé jënd ay bagages employé quelques personnes aussi pour doxal li nga xam te ne moom mooy entreprise bi gis ngeen ko nii ñoom ñaari étudiants yooyu ñoo nekk nii voilà donc li ñu njëkk a def ci $200,000 yi moom mooy employé quelques personnes pour gën a développer li nga xam te ne moom mooy projet wu Google bi
tey fi may wax ak yéen ni ñëpp xam Google ñëpp koy utiliser même voilà dinañ ko utiliser sax après pour beaucoup plus d'informations yéen ñëpp mën ngeen dugg seen téléphone mën ngeen tapé David Sheraton mais ma leen wax nii voilà gis ngeen ko moom moo nekk nii ci bureau bi fii lu am solo daf fi am fii day wax ne maanaam ñi nga xam ne tey ñoom ñooy ay xaritam maanaam entourage dañu ko doon wax ne ko sa investissement wu dof bi nga def ton investissement est stupide mu ne leen au moins gagné naa ci benn t-shirt voilà moom la leen wan nii mu ne au moins sama investissement bi apporté na ma benn t-shirt kon noonu kon ni ma leen doon wax sànq ci waxu nit ñi rek ni ko nit ñi doon reetaanee ni ñu ko doon mokkee di ko wax naan ko sa investissement dof bi nee na kon ah tey nag investissement boobu noonu sama investissement dof boobu noonu apporté na ma jamono bi ñuy def vidéo bi nii 3,nangam milliards d'euros kon ay milliards et milliards yi francs CFA léegi d'accord kon foofu la vidéo bi yam loolu la ci doon nettali kon kii lan moo ko apporté investissement wu benn investissement wu li nga xam te ni moom mooy ni ma ko waxee léegi benn investissement wu $200,000 apporté ko ay milliards 16 ans après donc li ma ko waxee léegi kon day laaj patience léegi naa bind ki nga xam te ne moom mooy David Sheraton boobu noonu ñu xool loolu jamono bi muy def vidéo bi la nee naa leen 3 milliards et quelque la nañ xool fi mu toll nii fan la fortinam toll maanaam alalam bu ñu ko doon natt tey fan la toll gis ngeen ko nii moom moo nekk nii donc kon lii du lu ñu fabriqué man ngeen yéen ñëpp am ngeen possibilité dem xool ko David Sheraton moom moo nekk nii fi mu toll nii mi ngi am 74 ans maanaam juróom-ñaar fukki at ak ñeent voilà valeur nette xool leen fii bu baax 21,6 milliards de dollars lañ koy natt en 2026 2 janvier 2026 la ñuy natt ci alalam li leen moo ko apporté mooy investissement kii bu doon liggéey par exemple bu fekkoon dafa resté professeur ba mu nekkoon di jàngale ñu koy fay mënut a am sax pour mu dajale sax benn waxuma la ay yenn millions yi ci salaire am ba âge bi mu am du mën a nekk mënul nekk kon lan moo tax âge bi mu am nii fi mu toll nii am milliards yi mu toll lan moo ko apporté mooy investissement mais nag suñu temu tey bi carrément investir très tôt maanaam investir ci benn entreprise ca ba muy teel ba muy nekk jeune wala fi dañ koy wax jubbanti ca ba muy tooy même xale boo ko bëggee yar ba nga koy teel a yar am na foo xam ne bu fa xasee tool day dëgër bopp entreprise aussi noonu lañ demee gis nga boo bàyyee entreprise ba mu raw la dina dem fa toll foo xam te ne yow boo ci bëggoon investir boo amul xaalis mënoo ci investir tey ñaata entreprise par exemple Google bi nga xam te ne tey mooy Google tey nañ xool benn action Google ñaata lay jar parce que dama bëgg mu nekk pratique voilà présentation te bi la nekk lépp pratique mën nañ ko xoolandoo voilà action Alphabet donc noonu lay doon pas Google mais Alphabet su ma bindee Google sax dina comprendre mais Alphabet donc parce que léegi benn entreprise bu regrouper entreprise yu bari la mais naa def Google rek dina comprendre aussi mais Alphabet la action Google donc gis ngeen ko nii lii ñoo koy gisoon ensemble gis ngeen Alphabet Inc la may andil mi ngi nekk benn action bi ngi jar $315 maanaam lu toll ci ay 100 nangam mille maanaam 200,000 yu manqué tuuti waaw donc gis ngeen ko nii wala xaaral bu fekkee da ngeen bëgg ma defal leen ko en CFA comme que gars yi CFA bi lay xam mais faaw ngeen adapté wu ak dollar bi waaw voilà andiwu ko voilà mais garaawul mën naa ko $315 gis ngeen bu ngeen xoolee $315 en CFA en xof gis ngeen ko ni 200,576 francs CFA moom lay toll voilà kon $315 lii en direct la maanaam gis ngeen ko nii action fi mu toll nii gis ngeen kon
te pourtant moom ba mu koy jënd imagine leen tey par exemple MLC bi nga xam te ne ñuy investi dinaa ci ñëw léegi pour ñi nga xam ne xamaguñu entreprise MLC benn part mi ngi lay di ko 0,00 nangam maanaam ñetti zéro après virgule bi donc c'est la même chose niki noonu itam mën nañu jël beneen pratique ñu bari ci yéen xam ngeen li nga xam ne moom mooy bitcoin wala ñu ngi koy dégg bitcoin nañu laaj benn bitcoin ACD bi ñaata la woon en 2009 voilà gis ngeen benn bitcoin en 2019 ñaata la doon jar xool leen fi bu baax 0,30 après 99 par bitcoin 0,00099 maanaam lii moo def sax 100 francs voilà lii la doon jar 2009 léegi mën ngeen xool 2009 ak léegi ñaata at la loolu mën ngeen ko xool defe naa du sori 16 ans 17 ans côté boobu voilà léegi naa ko laaj prix bitcoin instant bii nekk en temps réel voilà donc ba tey ñi ngi ci suñu thème bi investissement très tôt lan la mën a jural voilà non euro la ma ko andil dollar laa soxla voilà USD voilà gis ngeen ko nii instant bi fi may wax ak yéen mi ngi toll ci 91 222 $. 91 000 la wax ay millions la ci en CFA plus de 60 millions jëm kaw voilà wala minimum 50 millions est-ce que yéen a ngi gis bu baax a baax voilà xaar leen mu andil ma ko CFA super CFA laa ko laaj na ma ko andil CFA demen nangu ko andi mais man ngeen ko xool Afrique de l'Ouest voilà andiwu ko mais même boo ko laajoon fii mën na la ko andil en xof voilà waa gisoo kon 50 638 932 benn bi te pourtant war naa leen léegi en temps maanaam 2009 benn bi mu la doon dikk matu sax 100 francs tey muy jar benn 50 millions et quelque donc lii ay mbir la yoo xam ne boo koy wax ku ko xamul comme si que day jàpp ne ay léeba gi lippoon la pourtant lu réel la ni ma ko bindee nii yéen a ngi gis en temps réel ma dugg sama Google di ko bind bu ngeen demee laaj la même chose ngeen di gis même information te pourtant dafa wàcc ay jamono ci ginnaaw dem na ba 126 000 presque 126 000 $. donc loolu di jaaxaan léegi ku ci investir woon waxuma la sax ay kii mais benn 5000 francs wala benn 1000 francs jamono jooju noonu minimum di nga ci am 1000 pièces minimum gën caa néew minimum léegi da ngay jël 1000 pièces maanaam 50 millions nga fois ko 1000 voilà dina la jox exactement li nga xam te ni tey moom mooy li nga ci mënoon a am voilà wala 10 000 sax même donc 10 000 day bari 1000 fois 50 000 50 millions gis ngeen ko ni 50 milliards francs CFA te 1000 francs laa wax maanaam 1000 francs yi sax mënoon nga ci am lu ëpp peut-être 1000 yi et dama ne le fait que nga am ci 1000 bitcoin laa jamono jooju noonu nga garder ko ba jamono jii ñu toll valeur bi mi ngi nekk 50 milliards donc lii est-ce que da nga koy am ci ay léba gu lippoon noonu déedéet est-ce que ça existe li ay arnaque la wala déedéet lu existe la
ni ma leen ko wane en temps réel donc kon investir très tôt lii la mën a apporter voilà ba ci ñun ñi nga xam te ñun ñu fi nekk déjà ñu ngi ko commencé gis voilà ñu ngi ko commencé gis voilà léegi kon xam ngeen bu baax a baax léegi comprendre ngeen bu baax kon investir très tôt lan la mën a apporter dëgg ñu bari ci ñun kon xam nañ ko voilà léegi kon nit ki na xam ne entreprise bi nga xam te ne da nga ciy investir ca ba muy teel parce que ñu bari xamaguñ ko maanaam lu muy gën a dem sa investissement boobu di gën a jël valeur mi ngi mel ne tey bu fekkoon da nga dem ci benn barab boo xam te ne tey moo xam ci sañtaan yi nu ma ko mënee tuddee sañtaan yi par exemple bu doon Dakar nga ne dem nga ba ca àll ba moo xam Tivaouane Peulh sax léegi xam nga léegi foofu te pourtant bu njëkk suñ bàyyi wala seen kii boo leen laaj dañ lay wax ne bu njëkk dañ leen doon may sax parcelle ñu ne daa sori waaw maanaam dem nga ba ci sañtaan ya wala ca àll ba nga gor fa maanaam ay pàkk wala sax mu dikkale benn bu ne 5000 boo ko gardé woon tey fi mu toll nii bu ci nekk mën nga ko jaayee ay millions c'est aussi simple que ça ak loolu lépp fi mu toll nii tey dañuy toll ci jamono boo xam ne tout est virtuel par exemple digital maanaam dañ ko digitaliser mais même dans la vie réelle lu daan am la c'est la même chose parce que suñu bàyyi suñu mag yi bari na ñoo xam ne tey am na fu ñu lay wax ne la foo xam ne dañ naan la fii ay année sangam dañ ko daan maye lañ lay wax dañ daan may pàkk yu bari wala sax ñu jaayee la ko prix yu yomb doo ko bëgg parce que da nga naan la daa sori pour wax leen cela veut dire que ni maanaam pensée négative boobu noonu état d'esprit boobu noonu lu fi yàgg la fi ñi nga xam ne yàgg nañoo yeewu ñu ngi ko doon exploité jural na leen njariñ tey ñi nga xam ne yàgg nañoo xalaate noonu itam gis nañ tey yóbbuwu leen fenn loolu nag mooy tolloog itam ba tey ñi nga xam ne souvent loo leen wax rek ñu ne arnaque la wala par exemple sama xaalis mënul xaar donc même discours bi la parce que ku nekk ak sa jamono amaana suñu papa yeeg suñu nijaay yi seen jamono moo nekkoon lan suuf yomboon na ñu bari sàggane woon nañ ko mais tey yow ëllëg say doom lañ leen lay laaj papa ndax xam nga li bitcoin bi fan nga nekkoon bi MLC di jaay ay param fan nga nekkoon tey parce que par exemple ñu ngi gis Google tey anam Google ki nga xam ne investiroon nañ ci gis nañ ko jural Apple noonu yeneen ak yeneen ak yeneen noonu tey ku nekk ci ñun c'est à vous de décider ginnaaw boo xamee projet ba noppi ndax da nga ci investir wala doo ci investir mais est-ce que di nga nangu ëllëg sa doom di toog di la wax ne la foo xam nga naan ko xamoon naa ko de waaye lan et après est-ce que da nga doon xalaat sa bopp kese parce que parfois am na loo xam ne égoïsme la maanaam par exemple su fekkee tey damay xalaat sama bopp man kese mooy lan sama xaalis mënul xaar cela veut dire que yow sa bopp kese ngay xalaat mais bu fekkee dañ la wax fii fukki at ak juróom wala jëm kaw nga ne loolu dafa yàgg nangam cela veut dire que yow xalaatoo ne di nga am doom dina jàng da nga ko war a fayal mu jàng dina nekk étudiant di nga ko boo ko bëggee génne sax mu dem à l'étranger mu def nangam amaana sax li ci gën a yéemeeti mooy su fekkee tey teel nga investir am na loo xam ne sax njaboot sax duñ sonn loo leen bëgg a defal tey dinañ ko da nga koy def facilement foo bëgg ñu voyage ci àdduna ñu def ko waaw foo bëgg loo leen bëggal dina yomb ci ñoom parce que te loolu lépp lan moo la ko may mooy lan jëloon nga sa xaalis investir ko ci barab fàtte ko da ngay xool lim lay jural ëllëg te pourtant waxuma la sax suñu grand yeeg suñu paa yeeg nangam mais ñun ñii rek ku ci xalaat fukki at yaa ngi koy xalaat ci ginnaaw 2010 yaa ngi koy fàttaliku 2008 yaa ngi koy fàttaliku yi ci bari boo xalaatee tuuti yaa ngi koy fàttaliku day mel ne comme démb ci yow kon yàggul la waaw yàggul voilà léegi ñu ñëw ci suñu deuxième point bi voilà ñu ñëw ci part yi nga xam te ni tey par exemple moom moo nekk ci MLC par exemple ñun ñëpp constaté nañ ne part yi lim doon jar ñeenti fan dong ci ginnaaw ak li muy jar nii bokkul kon xamal ne part yi noonu lay yokkee te am nañ information wu que ne part yi déjà fii ak ñeenti weer booba sax bi ñu ko waxee léegi mi ngi bëgg parce que déjà yokk na fi plus de 20% après 30% maanaam ci décembre bii kese xamal na ci décembre bii jàll pourtant avec $100 yaa ngi doon am 112 000 minimum 112 000 parts instant bi ñu gis ngeen ko nii
avec 100 dollars 72 400 par nga mën a am kon déjà yokk na plus de 30%. weer bii di ñëw dina yokkaat plus de 20% nangam noonu lay demee fii ak après février bul xam. pour yow mi nga xam ne xamoo lan mooy MLC ma tënkal la ko balaa maa sori MLC buñ ko waxee mooy My Life Control entreprise la boo xamante ni tey mi ngi basé wu maanaam administrativement mi ngi basé wu foofee ca Dubaï foofu lañ ko enregistré ñi ko moom ay russe lañ maanaam ay doomi russe lañ usine de production mi ngi nekk Chine voilà kan moo moom entreprise wala kan moo ko créé ñu koy wax doomu russe la ñu koy woowee Ivan Saltanov voilà man ngeen ko xool fii dinaa leen won photom léegi Ivan Saltanov moom ngeen gis ni voilà kii mooy ki nga xam ne moo initié li nga xam te ne moom mooy entreprise ànd ci ak ñeneen donc plus de 6 fondateurs cofondateurs yoo xam ne ànd na ci ñoom muy jabaram ak ñeneen ñoo xam ne am nañ expérience ci domaine entrepreneuriat am nañ expérience bu baree bari bu doy boo xamante ni tey ci wàllum entrepreneuriat wala même ci domaine professionnel bi voilà donc kon xam nga entreprise bi mooy lan léegi ci lan lay yëngu aussi parce que entreprise bi nekk da nga war a xam ban solution la ñëw ngir apporter ko voilà ginnaaw boo xamee fan la nekk kan moo ko moom entreprise bi ci lan lay dox mi ngi yëngu ci domaine médical plus précisément li ñuy wax MedTech muy médecine et la technologie te apporter benn solution boo xam te benn appareil boo xam te ni tey dafay permettre ñi nga xam ne dañu amee diabète ñi mën a contrôler seen glycémie wala par exemple ñëpp même bu dul ñi amee diabète mais nit ki di mën a contrôler li nga xam ne mooy glycémie voilà MLC kon solution boobu la apporter nit parce que bu njëkk pour nga daan mën a xool sa cycle da nga daan bënn sa baaraam par exemple comme nii da ngay bënn sa baaraam génne li nga xam te moom mooy deret bi dem def analyse bi xool voilà mais avec appareil bi nga xam te ne dañ la ko andil par exemple comme nii da nga koy piqué ci sa li nga xam te ne moom mooy sa bras di am information yi en temps réel ci sa benn application boo xam ne da nga koy connecté moom avec IA da nga koy connecté ak moom di am information yi en temps réel kon lii mooy MLC moom yi nag dafa nekk entreprise boo xam ne dafay def li nga xam te ne moom la ñuy woowee financement participatif maanaam dafa ubbi ay buntam pour que nit ñi mën ci investir jaaree ko ci lan à travers entreprise boo xam te ne tey am na droit def loolu ñu koy woowee IUCOM à travers IUCOM boobu noonu MLC di mën a jot li nga xam te ne moom mooy ay investissement am maanaam bépp investisseur ak fépp foo mën a nekk ci àdduna ba mu des peut-être Amérique wala nga nekk citoyen américain am nga possibilité wu investir ci entreprise bii nii moo xam sénégalais bi nga moo xam Gambien bi nga moo xam malien wala beneen ak beneen foo mën di nekk ci àdduna bi am nga possibilité wu nekk actionnaire wala jënd ci li nga xam moom mooy part sociale entreprise bi voilà kon ci gàttal lii moom mooy MLC moom yi nag lan moo tax investir ci moment bii nii am solo mooy lan le fait que nga investir ci waxtu bii nii daf lay permettre comme ni ma ko junjee léegi ci ñi ki investiroon ci Google wala keneen ak keneen voilà parce que MLC jéggi na ci étape yu bari te ci 2026 bi incha allah ci la ñu war a commencer li nga xam ne moom mooy production bi en masse voilà maanaam ginnaaw bi ñu jéggee étape yu bari ci 2026 bi ci la ñu war a dugg ci li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy production bi voilà ñi ngi wax ne sax même c'est une possibilité maanaam mën na nekk ci fin 2026 bi ginnaaw bu ñu jaayee les premières bu ñu defee seen première vente yi fin 2026 investisseurs yi mën nañu jot seen première li nga xam ne moom mooy dividende surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo investiroon ci ñoo am ay part ci technologie bi voilà kon ci ñaari at yi daal mën nañu fay sax li nga xam te moom mooy seen première dividende parce que lan entreprise balaa moo fay kenn xaalis mooy lan li mu ay produit wala li nga xam ne ci lay yëngu faaw mu apporter ko dara ba noppi voilà loolu nag ni ma koy waxee saa su ne première année yi daanaka du doon dara voilà parce que entreprise bu nekk day soxla gën a màgg gën a nekk entreprise bu mag lu muy gën a dem di gën a avancé investisseur bi ama entreprise bi di gën a mag di gën a jël valeur nit ñi di ko gën a xam mu gën a nekk avantage pour les investisseurs kon yow mi nga xam ne da nga ciy investir moment bii nii opportunité la balaa ñuy wax waxu action balaa ñuy wax waxu côté en bourse balaa contrairement comme ni ma leen ko waxee léegi imagine tey boo bëggoon dem jënd ci Google ay action gis nañ ne benn action bi muy Alphabet benn action bi mi ngi nekk $315 fi may wax ak yéen nii te pourtant avec $100 képp MLC pour nga am ci part sociale yi mën nga am avec $100 rek di nga ci am plus de 72 400 te 72 400 yi nga ci mën a am léegi nii
Hmm? su weer bii di ñëwaatee maanaam fii ak weer bii de janvier bii de ñu dugg ci février bi doo ci mën a amaat lu toll nii waaw avec $250 c'est la même chose di nga mën a am plus de 186 000 parts avec $500 di nga am plus de 300 ah 87 000 parts te pourtant mën nga ko fay par $50 par mois avec pagu $1000 di nga am plus de $804 000 te xam leen ne li ma leen wan nii yëpp pourtant weer bii jàll doon nga am plus sax minimum 1 million yi tegal gis ngeen ko nii kon dafa gën a yokk dèjà kon ka xamal ne yow mi nga xam ne activé woon nga pak ci weer bi jàll wala boo ko jiitu wala avant sax même sa investissement bu matul doublé wu na def na fois 2 wala fois 3 waaw loolu mën naa leen ko firndeel par exemple pak bi nga xam te moom ngeen gis par exemple pak bi ma activé woon nii xam nga am na yeneen pak mais par exemple pak bi ngeen xam mooy gis muy pagu $5000 par exemple maanaam boo xoolee li ci nekk lépp au total mi ngi nekkoon 11 millions et quelque ci benn promotion boo xam ne dañ ci profité woon léegi nañu dem xool pagu $5000 ñaata part moo ci nekk instant bii gis ngeen ko ni mi ngi nekk 4 595 000 sa 95 millions bokk maanaam 4 millions et quelque 4 595 000 part moo ci nekk bu dee da nga koy fay sax même ci 30 mois yi dañuy gis ne wala 25 mois yi bokk day nekk 4 595 000 bu dee da nga ko fay paiement uni mu nekk 4 820 000 part gis ngeen ko nii te pourtant même montant bi ñaari weer wala ñetti weer ci ginnaaw boo ko jëndoon gis nga moo tax parfois xalaat bari bi sax daf lay indi problème boo ko activé woon di nga ci am plus de 11 millions et quelque part imaginez leen tey pour am plus de 10 millions de part wala ak 11 millions gis nga ko déjà di nga am $10 000 pour mën a am loolu kon déjà risque bi ma jëloon wala par exemple initiative bi ma jëloon tey rëccu ma ko cela veut dire que ni par exemple pour mu gën a simple ci yow bu dee dollar day xaw a simple li nga jënde woon 1 million wala 1 million wala 2 millions ñetti weer ci ginnaaw tey ku ko soxla woon 5 millions lay teg ci table ji ngir mën ko am wala 4 millions lay teg ci table ji ngir mën ko am donc loolu investissement kese moo te lii début bi kese la maanaam lancement la film bi ñëwagul kon xam leen ne pari MLC yi ni muy yokkee nii lu muy gën a dem day gën a seer donc yow mi ci amoon ay part bul ko xeeb waaye fexeel ba yokkaat ko fexeel am le maximum de part doo ko rëcc yow mi ci amagul woon bul waaj même su fekkee sa doole fagu $100 wala $500 wala $1500 la tollool commencé parce que imagine par exemple tey su fekkee tey sama doole dafa tolloon ci par exemple pagu $1000 waaw maanaam avec $50 kese mën na maa commencé wala pagu $1500 ma nekk fi di xaar naan naa xaar ba weer bi toppoo dafa am lu may xaar ba mu ñëw te pourtant amoon nga 30 000 kese pour li nga xam ne mooy réserver sa pak nga xaar te pourtant boobu noonu weer boobu noonu mënoon nga am 1 500 000 et quelque part par exemple ñu duggaat ci beneen weer par exemple pak bii nii mi ngi nekkoon 1 800 000 et quelque nga ne da ngay xaar ñu dugg ci beneen weer mu nekk 1 200 000 et quelque cela veut dire que ni perte nga déjà ay dollars perte nga ay parts yu bari waaw nga xaaraat ni da ngay xaar ba février la nga mënoon a am ci $1500 yi ba léegi te yow yaa ngi fa nga taxawoon jógof ba léegi pagu $1500 nga bëgg a activé mais da ngaa bëgg a xaar ba jekk ko la nga mënoon a am ci 1 parts yi nga mënoon a am même montant bi mënatoo ko ci am léegi dañ naan la ay 800 et quelque parts 800 000 parts wala 700 000 parts nga ci mën a am te pourtant boo jëngoon ba activé ko ci weer boobu noonu déjà réservé nga plus de 1 million et quelque part voilà yaa ngi am 30 000 commencez avec sa 30 000 francs wala sa 50 000 francs wala 60 000 francs voilà le fait que nga yëkkati sa 60 000 francs yooyu doon def ko am sax pagu $100 sa pagu $100 boobu tey ku ko soxla dina teg $250 ci table ji ngir mën ko am voilà donc kon pag yi mi ngi nii donc li ko dalee pagu $100 minimum te li ci gën a neexate léegi amatul excuse même élève bi mën na investir ci MLC am na pagu $100 boo xam ne léegi defal nañ leen ko même ngeen mën ko fay 10 mois maanaam $10 par mois $10 par mois plus de ay 7 000 et quelques voilà donc gis ngeen ko noonu voilà déggoo kii di ma wax ne mel na kooku perte 1 600 000 effectivement plus de $3000 ci niigal kese donc loolu ay erreur la mais l'essentiel nit ki la am solo erreur bi ngay def nga jàng ci ñeneen jàng ci voilà def erreur amul solo
mais ñàkk a jàng say erreur mooy problème bi voilà parce que itam kooku amatul lu mu perte mën na ko rattraper le fait que mu am jël initiative bu activer pack bi ak lu mën a xew donc loolu rek déjà njàmbaarte la parce que comprendre na erreur bi mu defoon parce que bu doon keneen la kuy ñeeg wala comprendre danaan garaawul comme kii naa moom maanaam ci lim perte rek leneen nekk di xalaat mais xalaatul opportunité bi ci kanam parce que opportunité bi ci sa kanam mooy lan boo ko deful itam day gën a seer day gën a méttiwaat waaw donc kon pag yi mi ngi nii li ko dalee pag plus de $100 man avec 7 000 francs minimum wala 6 000 francs mën nga commencé li ko dalee ku nekk nag mën nga xool selon say objectifs parce que nit ki itam mbir mi ni nga ci sëmbi rek nga ciy tooyee investissement loolu la ki investir $100 ak ki investir $5 000 wala ki investir $1000 mënuñoo yem voilà boo demee bay waxu dividende itam maanaam bénéfice buy ñëw selon ku nekk ni nga investir wala ku la ci ëppale ay action wala ay part moo lay ëppale bénéfice donc loolu lu naturel la voilà kon li ko dalee $100 ba $20,000 nit ki mën na xool fan la dooleem toll mu def ko xam leen ne pack bu ngeen ci jël léegi am ngeen possibilité wu fay ko paiement unique wala ngeen fay ko par moratoire voilà donc merci beaucoup defe naa présentation bi leer na fekkee après am ngeen ay question mën ngeen ko poser xam ngeen bu baax a baax léegi lan la leen investir très tôt maanaam investir te ba muy teel mën a jural xam ngeen aussi pari MSC yi fan la jóge ak fan la jëm voilà ni ngeen gisee production bi seen li ci day gën a day waar mooy bu ngeen sàgganee production bi dina leen rëcc ni leen technologie bi rëcce woon parce que dañuy xëy investisseurs yu mag yi commencé ñëw pari jeex ñu xëy arrêté ko bu ñuy waxaat dañuy waxaat yeneen i part peut-être ñu ne première ligne de production numéro 1 mën nañu wax numéro 2 wala beneen projet bu ñu war a financer waaw kon mi ngi sa kanam déjà bu fekkee ku yeewu nga doo fi nekk di wax ay waxu dividende li may dugal ni ñaata kañ la may fay loolu du moment bii nga koy xalaat moment wu opportunité moment wu saisir opportunité la ñu toll voilà parce que ñun aussi niñ leen koy waxee lañ koy defee waaw niñ leen koy waxee noonu lañ koy defee gis ngeen li suñu compte personnel la waaw suñu neexoon mën nañ dañuy yem ci benn pagu $5,000 wala benn pagu $1,000 kese déedéet gis ngeen yeneen pag yi te pourtant am nañu fay ba mu jeex kon man nga investir nga ñàkk a investir man damay investir Sëñ Modou Mbacké nga investir nga ñàkk a investir Sëñ Modou day investir kon nit ki aussi bu ñëwee wax la ko aussi présenter l'opportunité bi daf la ko wax pour que yow aussi nga def comme moom pour que sa njëriñ la aussi voilà léegi leneen ak lu mën a xew lu ko ci entreprise di fay comme bonus wala bu mu mën doon loolu mérité la voilà mais li ci ëpp solo mooy aider leen le maximum de personnes ngir que ñu mën a saisir opportunité bi en tout cas man personnellement sant naa ki tax ma xam lii voilà niki noonu itam yéen à chaque fois ñu ci bari ci yéen dañ koy wax sant ngeen ñi tax ngeen parce que li gën a neex ci doomu aadama li gën a neex ci yow mooy lan le fait que ngay dugg sa xaalis fenn gis muy avancé dafa am solo wala nga xam ne lii lu réel la voilà parce que gis ngeen du benn du ñaar représentants nationaux yi dem visiter yi li nga xam te ne moom mooy usine de production bi en Chine wala bureau bi nekk Dubaï gis ngeen ko du benn du ñaar voilà te peut-être même incha allah balaa yàgg dara peut-être mën ngeen gis représentant koo xamante ne peut-être ku dëkk Sénégal wala feneen pourquoi pas c'est possible donc loolu lépp ay possibilité la te loolu lépp day wane ne aussi donc li ngeen nekk lu am solo la voilà kon ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax di ñëw incha allah pour taataan seen li nga xam te moom mooy seen ay question voilà ku ci am laaj wala commentaire incha allah mu mën ko jàllale incha allah jaa ngeen jëf voilà léegi ku am question s'il vous plaît mën na yëkkati loxoom su ko defee ma mën ko gis faaw ngeen yëkkati seen loxo da ngeen yëkkati seen loxo pour ma mën ko ubbi voilà ma liiraale en attendant ci chat bi bu fekkee am na ay question merci beaucoup jaajëf Adama Diagne donc merci beaucoup pour cette information merci d'accord kii nee na sama mag laay waxal pour mu dugg mais dafa boole dina fexe ba mu dugg voilà effectivement voilà dimbali ko rek parce que ñu bari dañu comprendre mais li leen ciy dimbali itam présentation yi mel nii faaw ngeen invité nit ñi aussi ngir ñëw assister parce que parfois nit ki mën nga am problème wax ak moom wala nit ki bu la jegee rek lu bari du ko nangoo kii ci yow
voilà dañuy wax ne nul n'est prophète chez soi maanaam kenn du nekk maanaam yonent boo gis ay mbokkam moo ko njëkk a génne ñoo ko njëkk a dàq ñëpp loolu la duñ la nangul mukk ñaari ab jàmbur moom ngay gën a gëm ka keneen mais bu fekkee tey invité ngeen leen ñu ñëw parce que fii liñ fi wax lépp lu concret la li ma fi wax yëpp mën ngeen ko vérifier voilà inventé wu ma ci dara ñi ma am may possibilité wu vérifier ko noonu nga mu mën a vérifier léegi nag après nit ki moom mooy xool ndax day avancé wala day donc ku nekk libre nga pour def sa choix ni ma leen ko waxee nit ki man Massamba investir ñàkk investir damay investir donc man déjà je suis déjà convaincu donc li may def dama koy def le fait que ma wax la ko nag donc boo investir sa bopp nga investir boo de ko deful aussi sa bopp nga koy def voilà donc yow sa frère rek sa man di en tout cas def nga li nga war a def sa devoir def nga ko ëllëg du ngeen nekk ci ay diw ba muy da doon làqatu def nangam déedéet ëllëg buy yedd boppam lay yedd mais pas yow loolu moo ci am solo waaw donc utilisateur de Zoom meeting donc s'il vous plaît yow gisuma sa tur voilà nee na comment faire pour investir d'accord kan moo la invité ci li nga xam te ne moom mooy Zoom bi voilà su fekkee gis nga Zoom bi par exemple wala fekkee da nga ko gis ci benn groupe ñu partagé ko contacteel ki nga xam ne moom moo ko fa partagé wala ki nga xam ne moom moo la invité pour nga ñëw donc incha allah dina la teg ci yoon wala fekkee yaa ngi ci groupe bi incha allah bu ngeen leen contacter rek dinañ leen teg ci yoon voilà c'est simple donc da nga koy laaj mu yónnee la lien bu la yónnee lien bi nga inscrire def sa vérification donc après pack yi comme ni ma leen ko waxee léegi mën nga tànn pack bi nga xam ne moom nga bëgg a investir moom nga bëgg a tànn nga xool voilà mën nga ko fay benn yoon wala mën nga fay par mois donc et après loolu aussi nga fexe ba intégrer groupe bi parce que dina ci am solo dina la dimbali à chaque fois ngay mën a topp information yi tout est clair franchement donc merci beaucoup Adama Diagne macha allah grand leader d'accord merci beaucoup Sëñ Fall mooy li nga wax yëpp dëgg la jaajëf d'accord ëllëg dama bëgg su may fayeeku moom muy fayeeku wallahi ñun ñëpp noonu lañ ko yéene donc man mii di wax ak yow muy keneen donc ñi ma jege ñëpp wax nañ ne am nañu ko saisir donc mais de toute façon sa jaan wàcc na voilà jaajëf Sëñ Fallu merci beaucoup voilà donc su fekkee am nañu ay questions s'il vous plaît ku ci am laaj mën nga yëkkati sa loxo voilà sinon ñu jël intervenant yi voilà donc là voilà donc voilà defe naa ñi ngi amoon tey Dieynabou Ba ak Sëñ Fallu voilà donc su fekkee amuñu ay question donc ñoom ku ci disponible rek mën na yëkkati loxoom ñu ngi ñu nuyu aussi madame Dieynabou macha allah donc représentante nationale aussi voilà def liggéey bu am solo donc pour ñi nga xam ne aussi bëgg nañ di teewee li nga xam ne moom présentation yi en français chaque vendredi aussi moom da koy def voilà donc ñi am question s'il vous plaît donc yéenay priorité mën ngeen yëkkati seen loxo voilà d'accord Sëñ Fallu Kébé d'accord maa ngi ñëw Sëñ Fallu su fekkee amuñu question d'accord mën nga bañ a wàcc sa loxo mais mën nga ko garder ma ñëw voilà su fekkee am ngeen ay question ku am laaj voilà ñi am question d'accord y a pas de souci Sëñ Fallu ma ubbil la sa micro mën nga voilà Sëñ Fallu mën nga ubbi sa micro s'il vous plaît Sëñ Fallu Kébé salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu na ngi leen di siyaare bu baax a baax mboolem koo xamante ne si rek tey assisté nga conférence bi mais avant tout d'abord di nuyu ak di siyaare wala boog di beral nuyoo suñuy présentant muy Al Mukhtar ak soxna Dieynaba vraiment liñ nekk nii di def kenn ku nekk ci ñun la waroon parce que projet bi ñoom niñ ci investiré ñun noonu lañ ci investiré te ku investir ci projet ñaan nga yàlla mu dox te ku nekk xam na ne projet bi bu doxee sa investissement la valeur de votre l'argent augmente donc kon ñoom liggéey bi ñu nekk di def nii dañ leen cee war a sant dañ leen cee war a gërëm ndax ku nekk xam na ne nekkul lu yomb ndax soxna Dieynaba wala Al Mukhtar nekkul que ni ñoom ci projet MLC rek lañ nekk di jàllale ay am yeneen i liggéey ba pare ku nekk ci ñun gis na ni mu leen di soxlaa à chaque fois ñu ngi leen di message di leen demander ay questions malgré seen ay occupation ñu nekk di jàllale projet bi kon war a te man laa yaskuru naas laa ku dul sant nit nag doo sant yàlla te yaakaar naa ñoom liñ nekk di def ñun war nañu amewaat beneen taxawaay
taxawaay bi mooy ku nekk gis na Almokhtar nekkul Sénégal mu ngi ba Arabie Saoudite te lim nekk di def nii ñun ñu nekk Sénégal munuñ ko def te ku nekk sa wareef war nga war a amaat beneen taxawaay ci procès bi jàppale ko ñi nga xam ne ñu représenté MLC fii ci Sénégal muy soxna Dieynabou ak Almokhtar waaye aussi jàppale ko sa bopp yow en tant que voilà donc actionnaire ci entreprise bi di MLC aussi comme ni ko waxee sànq ci côté boobu la jëmee mooy nag. ah waaw suñ Fallou dafa mel ne dagg na mi ngi doon nekk di wax lu am solo voilà su fekkee mën na revenir at rek waaw waaw day mel ne dafa dagg suñ Fallou voilà dafa mel ne revenir at na voilà waaw suñ Fallou mën nga continuer wala demande na de suñ Fallou mën nga ubbi sa micro. voilà bismillah suñu Fallou mën nga continuer dafa mel dafa daggoon. suñu Fallou voilà mën nga ubbi sa micro s'il vous plaît. waaw wala nga yëkkatiwaat sa loxo bi mën nga yëkkati sa loxo s'il vous plaît suñu Fallou su fekkee yaa may dégg voilà waaw mën nga ubbi sa micro c'est bon. Voilà est-ce que vous m'entendez bien. oui bien sûr bien sûr. allo voilà voilà donc comme fi ma tolloon rek dama leen doon jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi à chaque fois rek ngeen ñuy expliquer di ñu gën a leeral li nga xamante ne si moom mooy njëriñal projet bi ak tamit liggéey bi ngeen nekk di ko mëne rawatina Almokhtar mi nga xam ne aussi tamit moo ngi ba Arabie Saoudite amee ci taxawaay bu nu mel ñun ñi nga xam ne ñoo nekkee Sénégal pour man war nañ ci taxawaat jàppalee ko suñu bopp mais aussi jàppalee ko ñoom ñi nga xamante ne si ñoo représenté MLC fii ci Sénégal. Comme ni ko Almokhtar waxee man jàpp naa que ni comme ni ko yeneen réew yi amee parce que am na ay réew yoo xam ne am nañ ba presque ay 4 ba 5 ay représentants pourquoi pas Sénégal dem ba am ba 7 représentants te loolu ñun ñoo koy décider ni ñu koy décider mooy ku ci nekk nga am benn engagement ak benn décision boo xamante yow di nga nekk représentant ngir lan dooleel procès bi fii ci Sénégal ni yeneen ni réew amee engagement ak taxawaay ngir yaatal procès bi foofu ngir bu ëllëgee MLC nga ne xam ne entreprise internationale la. Seen doomi réew maanaam ñu ci bari ci ñoom nekk fa li nga xam ne mooy actionnaire pourquoi pas ñun tamit ñu amaat beneen tawaay fexe ba yaatal projet bi parce que lii jaamu yàlla bu mag a mag la Almokhtar ak soxna Dieynaba nañ xam ne liñ nekk nii jihad la jaamu yàlla amul jaamu yàlla bu ko gën a kawee ndax gisuma lu gën a rëy honneur tey nga porté benn combat di ko yaatal ngir fexe ba ay nit yu baree baree bari ñëw participer ci projet boo xamante ne si mën na defar ëllëgu nit ki tey fi may daanee rek mooy. ñu profiter avant qu'il ait encore temps parce que actuellement nii gis nañ procès bi doxut day daw ndax yaakaar naa ko xool début septembre ci novembre bi ba décembre bi nga gis que ni pag yi nga xamante ne si yaa ngi ko doon mën a amee $1,500 nekk presque 2,309 parts actuellement nii presque matatul 2 millions te plus que ñuy gën a dem parts yi di wàññeeku prix yi di gën a seer bu leen hésité ci ay lii bu ma ko jëlee est ce que dinaa ko mën li ngeen defoon ci 2025 bi jéem leen ngeen doubler ko. Man bi ñuy dugg man bari na loo xam ne doon naa nekk di ci naan ay dama jékki-jékki rek ñëw ma activé benn pagu $3,000 bi ñu ne 20 novembre la activé benn pagu $3,000 bi ma koy activé nekkuma sax di ci hésité te bi ñu demee ba ci 1er décembre bi ba ma gisaat affaire yi wàññeeku dama sant yàlla ci gaaw gi ma gaaw activé te même bi ñu ñëwaatee ba ci décembre bi nekkuma gis naa affaire yi ni muy avancé dama demaat jëlaat beneen $1,530 ñu dem ak gars yi di profiter fi temps bi jeexee ma dem laalaat sama benn 250 yor sama 5 pack actuellement nii bu ma duggee ci back office bi bu ma bëggee activer pack sax ñoom dañuy bañ dañ naan ma actuellement nii yow yaa ngi ak sa 5 pack yoo xamante ne si moom nga war a fay te man li ma activer regretté wu ma ko parce que li ma defoon ci 2025 bi su dee chiffre d'affaires bi ma ci def 10% la 2026 bi bëgg naa dem ba 100% te loolu lenn donc moo koy may nit ki nga am engagement am gëm-gëm te jàpp ka ni li nga nekkoon di ko def plus que nga nekkaat di defaat loolu doo xam li nga mën ak li nga mënut mais boo jiimee loo musul def rek di nga xam yow li nga capable pour def ko ak li nga capable pour def ko kon sama gars yi
n'attendez pas les bons moments n'existent pas profitez yokk leen seen ay part parce que ñi nga xam ne ñooy gën a gaaw a profiter ci procès bi mooy ñi nga xamante ne si dañoo teeloon a jël ay pak yu am solo parce que ki nga xam ne dafa ñëw dëgg la mënu ko bu baax mais mu jéem jël benn pagu $1,500 wala mu jël benn pagu $3,000 du bokk ki nga xam ne dafa ñëw jël pagu $100 kese kon profiter leen bu baax a baax a baax a baax a baax ba pare aussi tamit encore une fois ñu jéem a taxawaat ci procès bi jéem a yaatal information bi dimbale suñu ay frères ak suñu ay sœurs aussi tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk ci back office bi te man ma invité leen maa ngi leen di fàttali sama candidature incha allah 8e vague bi man bëgg na ma nekk représentant nekkuma ko pour bëgg ko nekk nii mais dama ko bëgg a nekk pour taxaw comme ni ñoom Almuxtaar taxawee ak Soxna Jaynaba ci yaatal procès bi fii ci biir Sénégal mais aussi jaamu ci yàlla ci comme ni ko suñ borom waxee ci alquranul karim bu amaama yanfa'u naas fa yamkus fil ardi mooy ki nga xamante ne si dafa amal njariñ jaam ñi kooku day gudd fan ba pare aussi tamit ay mbiram day gën a jàppandi ci moom kon donc maa ngi leen ciy woowaat pour 8e vague bi ku ci nekk loo mën ak loo mënul. ñu xaaral dafa mel ne déggatuñ la. voilà day mel ne suñu fàllu rëccaat na voilà mais merci beaucoup en tout cas mi ngi doon wax kàddu yi am solo fii par exemple nit ki fi mu xam te ne tey fi la jógee muy par exemple ñu ngi génn ci 2025 ñu bari ci ñun wala en tout cas li ñuy faral di gis da ngay gis ne nit ki day feetu bu fin d'année ñëwee naka lay def ba fexe ba 31 décembre am baax wala yeneen ak yeneen yooyu la ñuy xool lu ñuy def maanaam da nga nooy dépenser en tant qu'investisseur wala en tant que jeune entrepreneur da ngay fexe ba yow naka la sa 2026 di gënee sa 2025 ci côté bépp ci wàllu xam-xam ci wàllu am-am waaw effectivement comme ni ma ko waxee léegi maa ngi woon à 10% dama laay fexe ba léegi augmenté wu dem ba 60 même à 100%. voilà donc noonu la ñuy xalaatee waaw te effectivement bari na ci mbir yoo xam te ni tey su fekkee tey da ngay xalaat ne mënoo ko rek wala yow sa jëm bopp yow yaay limité sa bopp voilà nit ki doomu aadama du def noonu waaw da ngay fexe ba jël effectivement investissement itam ni ma koy waxee saa su dafa nekk mbir boo xamante ni tey kenn du ko def pause parce que du caagi ne xaalis bi nga xam nit ki moom lay war a lekk kanaan wala moom lay dundee moom lay jël investir déedéet parce que effectivement investissement à long terme la waaw mais li bon kay mooy fexe naan sama xaalis mënul xaar wala da ngay ragal wala dangam déedéet ni ma koy waxee saa su ne ku nekk li ci am solo mooy na nga fexe ba li ngay def noonu na nekk loo man maanaam ku nekk na doxee fi dooleem toll loolu moo ci ëpp solo imagine tey par exemple su fekkee ne am naa capable na activer benn pagu $10,000 mais ma bëgg a yem rek toog ci benn pagu $1,500 wala $500 parce que dama gis ñu bari $500 la ñu activer $1,500 loolu itam day wane entourage parce que parfois environnement bi nga nekk da ngay xool maanaam pour nga atteindre benn mbir mi da nga yaakaar ne mënoo ko mais du caagi ne mënoo ko de mais zone bi nga nekk la sa entourage bi nga nekk moo tax tey ñu limité la foofu parfois dañ koy wax di wax damay préférer nekk le plus pauvre des riches que nekk le plus riche des pauvres maanaam par exemple su fekkee tey damaa toog juróom-benn yoo xam te ni tey ñëpp ay riche lañ ñu ne juróom-benn yi kat maa ci gën a ñàkk moo gën fuuf ma toog ci juróom-benn yoo xam ñëpp ay ñàkk lañ ñu ne maa gën a riche yi way ñàkk ñooñi su yéen a comprendre bu baax fi may wax donc niveau yi foofu la parfois di nga nekk foo xam ne tey par exemple effectivement yaa ngi ay wax pag bagu 1,500 mais boo xoolee say capacité yow mën nga def sa pag $10,000 te doo ko yëg donc pourquoi pas nga def loolu voilà donc mbir mi noonu la parce que li ci ëpp solo mooy nit ku ci nekk sa investissement bi ngay def lan la la mën a apporter ëllëg parce que tey boo demoon tey ba ngay waxu dividende par exemple entreprise mi ngi avancé parce que comme ni ma leen ko wane léegi ci biir présentation bi noonu li ci xaram mooy foo ci mën di toll da nga naan su ma yëgoon def lu ëpp loolu boo demee ba fayee ko wala boo demee ba commencé àgg fenn fi da nga naan su ma yëgoon def lu ëpp loolu voilà loolu ñu ngi leen koy fàttaliwaat baax parce que ni ma ko waxee woon léegi rek ku ci nekk ni nga ci sëmbe rek nga ciy tooyee voilà beneen point bi mooy engagement bi nga xam ne ñun ñëpp war nañ ko am voilà du affaire Almuxtaar kese wala jéem kese ku nekk war na mën a am engagement bi comme ni nga xam ne gis nañ suñu mbokki burkinabé yi di ko def voilà à chaque fois la moo tax ma leen jël exemple parce que dama ni nga xam te ni ñu koy doxee daf ma neex seen mbooloo ni ñu booloowee ak ni ñu koy waxeeti volonté bi nga xam te ni ànd nañ ko ci mbir mi
waaw parce que nit ki bu leen limité seen bopp lii non seulement investissement la mën na leen apporter lu bari mais financièrement aussi mën na leen apporter lu bari nit ki doo am loo xam te sa téléphone may na la ko tey ba pare nga koy sàggane man ni ma leen ko wax maa ngi Arabie Saoudite fan lan laay def étudiant laa fii damay jàng mais sama à 90% des sources de revenus mi ngi bàyyi ko ci internet voilà loolu ni ma koy defee Sëñ Fallou Kébé mën na ko def moom en tant que élève Maam Cheikh Fall mën na ko def keneen ak Sëñ Modou Mbacké mën na ko def en tant que commerçant parce que ñi ngi 21e siècle da ngeen am information yoo xam te ne ay millions lay jar ci bu ngeen xamee valeur am mën na leen apporter lu bare ñaata nit ñooy wër ah naka la ñu bëgg a investir fan la ñuy investir te xamuñ ko ba fu ne ñu dugal fa seen xaalis di ko ñàkk information yooyu ngeen am bu leen ragal ci partager ko dimbali leen nit ñi voilà mais nag suñ borom dafa am mbir boo xam te ne tey lu naturel la man jaa bil xasanati falahu ashru amthaliha maanaam nit ki bu fekkee tey yaa ngi dimbali nit naturellement yow si jëm bopp da ngay dimbali waale sa bopp naturellement waaw waaw maanaam nit ki li ngay def à chaque fois day retourner ci yow waaw what goes around turn around waaw nit ki li ngay def lépp day dellusiwaat ci yow donc loolu laa amoon lu ma ci dolliwaat di jaajëfal Sëñ Fallu bu baax a baax ci kàddu yooyu am na solo voilà su ko defee ni ma ko waxee léegi rek ku ci am question s'il vous plaît Sëñ Modou Mbacké gis naa mu yëkkati loxoom voilà soxna Dieng peut-être dafa disponible voilà ñu ngi koy ziar en tout cas Sëñ Modou voilà mën nga ubbi sa micro s'il vous plaît. voilà salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah waaw donc comme yéen ñi jël parole aussi ngeen bañ a guddal trop ngeen bàyyi wàlla ci xel voilà ñu njëkkanteeg heure bi Sëñ Modou bismillah Sëñ Modou voilà. salaamaaleykum wa rahmatullah Almakhtar maa ngi lay ziar maa ngi ziar mboolem gars yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër gi yëpp voilà di ko jël yow di ko teg solo ngir nga jàllale ma ko ci mboolem gars yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp en tout cas ñu ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci tey ñi nga xamante ni noonu lañ ko defee tey di la wax ne la namoon nañ la voilà namoon nañ la bis moom léegi dafa dem ba dañ kaa bokk daa bokk ci heure yi nga xam ne moom lañ bind ngir ne bu jotee moom lépp lu ñu doon def dañ koy bàyyi en tout cas ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax voilà di sant sama leader bi nga xam ne moo génn léegi suñu fàllu waaw di ko ñaanal yàlla suñu borom bi nga xamante ni ci moom lañ ko war a def incha allah te dinañ ko def voilà man bokk dinaa def lépp man bu neexee yàlla ba suñu fàllu nekk représentant du Sénégal incha allah nekk troisième fois bi nag koo xam muy nekk cinquième ay dixième yooyu troisième fois ginnaaw jee na ba te incha allah taala loolu dina am en tout cas comme ni nga xamante ni si ñoom la ko ci Almakhtar di waxee rek ci li nga xamante ni si mooy wàllu investissement bi mooy mbir moo xamante ni si ñun ni ñu ko waxee rek ay information yoo xamante ni si ay millions la ñu waroon am pour am ko ñu am ko ci maanaam mën naa wax sax gratuit daanaka waaw mën naa wax gratuit ak tout effort voilà mais ñoo xam ne mbir la moo xamante ni si day caaxaan ndax gis nañ bu dee ñi nga xamante ni minimum am nañ ci un mois lu yàggul dara gis nañ MLC fay yi ñi nga xamante ni si noonu la yokkoon fan yi ak tamit actuellement jamono ji li mu jaar nim faaw léegi nag nit nag leen rek lañ mën ci yow mën na laa wax ne la ni ngay def mais kantaan nag jël sa loxo jël sa téléphone defal la ko kenn mënuloo ko voilà olof day wax ne nit mën na laa cibbal bancal la waaye nag mën na laa sexal ba noppi ba saa xam am na ci loo xam ne kon yaa ko mën a defal ci bopp voilà nit nag bu fekkante ne yow da nga ne mënumaa xaar 5 ans yow heure boo toogee di waxtaan di fàttaliku 10 ans ci ginnaaw kon kooku leneen loo defut rek jàppande yaa ko bëggut kon nañ xam ne MLC mbir la moo xamante ni si wax dëgg yàlla taxawul day dem comme ni ko suñu Fall waxee léegi te nag nit war nga am gàccee comme ni ko Almakhtar waxee léegi gàccee dem ba toog ay jëmmi jamono mbir mi dem ba avancé information ñëw def ci yow nga toog ak say doom wala say doom ñëw di la jox information boobu sax nga xam ne lii ba muy yomb jotoon nga ji ba noppi te defoo ci dañ ci war a def loolu gàcce la àq la joo xam ne da nga kaa yor ak say doom ñun ñëpp nañ def li nga xamante si moom lañ war a def nañ def li nga xamante si moom lañ mën a def nit lu mu mënut amut lu mu jéemut moo am voilà nit lu mu mën a doog lu mu jéemut moo am ndax ñun ñëpp bañu doog a tàmbali di recherche maanaam application bi jàppoon nañ ne ñun xamuñ sax lu jëm ci wàllu investissement yi lu tax ndax boobu xamuñ ko léegi la fekk ñu xam ko ñu jëf ci ay yitte ba jéem ko ba nekk ci dañoo mujjee xam ne ndekete lii mbir bu man la waaye dañ ko jéemutoon ñun nag comme ni ko mbir ñëpp di waxee foofu yam yaa fi yamale sa bopp léegi nag lay nag amutoon
bu njëkk ba sax amoon na ngay jël pagu $100 ñu naan la paiement unique léegi pagu $100 defal nañ la ko maanaam 10 mois loo xamante ni si par $10 nga fay $10 moo tax sax yaakaar bu ma tey significatif la yéen nañ def lépp luñ man nañ def lépp luñ man ñu jéem a dem ba fi ñu mën a yem na ku nekk dem ba fi nga mën a yem yow mi nga xamante ni si da ngay ñëw ñi lay wax naan la faj lii la doon jar lii la doon tey lii lay jar bul xool ci loolu bul xool ci la jàll mais yow jàppal ne ba muy jar lu yomb lu jamono boobu na mel ne ni ngi mel ne bañ naan la démb deux sàngam fekk nañu fi te yow nga judd tey kon yow la xew démb loolu mënutoo ci dara yow li ngay def mooy da ngay fexe ba sa avenir tey bii nga xool noo koy defee kon yow melal ne faj yi teel a émergé tàmbale teel a affaire bi ci yow nga def lépp loo xam ne moom nga mën amaana loolu nga gis noonu di nga xeeb wala ki lay influence naan la démb la gën a yomb tey la gën a yomb bis boo ko toppee di nga dem ba mujjee mel te amaana moom sax defut di nga xam ne moom la war a def kon yow suivre opportunité bi nga xam ne moom nga war a suivre au moins bu ñu demee ba mbir mi dem ba sotti yàlla dëkk xewal di nga xam ne man kat ba ma ci tollee ba affaire seeroon defal naa ci la ma ci wax nit den rek la mën a def mooy muy jëf leneen di def ci loxo yàlla nekk beneen di topp nañuy góorgóorlu di jéem a toog ak ñi nga xamante ni si ñooñu jëmale ci ci kanam te wàññi yenn àndandoo yi nga xam ne jëmaluñu ñu fenn su ma xalaat dañ wax la am solo mu ne nit bu fekkente ne da ngay ànd ak nit koo xamante ni si yor naa parfum bu parfum yi boppam même bu la muy ci parfum xet gi dana ñëw ci yow xet gi neex gi dana ñëw ci yow naka noonu boo ànd ak ñoo xamante ni boo ànd ak koo xam ne sawara la yor même bu la ci lakkut tamit ngelaw lay jóge ci sawara di ñëw ci yow lu mu mën def dina la lakk loolu ku nekk yaa xam na ko daan defee moo tax maa ngi ziar baax foofu laa wàcce sama kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf sëñ Modou Mbacke kàddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci engagement bi waaye itam ci kàddu yi ñaax yooyu nga xamante ne tey yaa ngi koy ñaax voilà voilà yow moom wax dëgg yàlla sa passif ñëpp gis nañ ko engagement bi aussi donte mën nañ ne bi nga ci duggee yàggul maanaam maa ngi gis Fall di ko seere léegi voilà loolu lépp day wax ne ni ma leen ko waxee léegi rek mbir mi moom ku ci nekk noo ci doxee noo ci sa mbir nga ci tooyee donc sa yëfi bopp la parce que kii investir aussi boppam lay investiral bu ci am lu mu ciy fayee ko ëllëg moom lañ koy fay kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax voilà maa ngi bëggoon tëj mais daf mel ne gis naa ñeneen ñu yëkkati seen loxo voilà donc sëñ Modou mën nga tëj sa micro s'il vous plaît. 400 grammes jeeg bu jeex 400 grammes sëñ Modou mën nga fay sa micro voilà jaajëf voilà donc investir avenir ma ubbi sa micro s'il vous plaît man nga ubbi sa micro. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. oui c'est bon. di leen jox seen wàccuwaay sëñ Modou dafa jël valeur de ça c'est très bien là gis ngeen kuy wax ne aw ma jot ci wàllu comme lu demee nii pour avenir am parce que li séparé ki nga xamante ni mooy nit ku riche ki ak nit ku pauvre gi mooy ni ñu utiliser seen temps loolu moo leen séparé gis nga sëñ Mbacke mu ngi ci birigam di jaay mais fexe na ba jël benn 1 heure de temps 2 heures de temps dugal ko ci li nga xamante ni moom mooy ci investissement am parce que vision nit ki buy changé mentalité am di changé da ngay gis ni dafay impacter ay résultats am sànq maa ngi koy partagé ak suñu groupe bi ñu nekkaloon ñun ay chaque dimanche comme nii dañuy def webinaire loolu tax sax ma yéex a dugg tuuti parce que sinon naroon naa gën a teel a dugg pour vous dire que rek ne fréquentation bi Modou Mbacke wax ni loolu dafa am solo trop ci wàllu wi ñuy def lu ci am solo la fréquentation bi dafay impacter résultats yi bu baax a baax a baax a baax ndax dañuy wax sax ni soo ma waxee kat ngay fréquenté ma wax la li nga doon léegi beneen bi mooy nit ñi aussi nañu maanaam nekk sa kanam day ko xool mais nekk sa ginnaaw bul ko xoolati mooy nit kuy rëccu bul faral di ànd ak moom wala boog boo ko mënee soppi nga soppi ko kuy rëccu toujours rek wax rek la lay indil mais du la indil dara daf may fàttali démb posé nañ ma question bu mel nii mais mu ngi may fàttali waa ji ne ma dafa raté par yi nga xamante ne mooy technologie léegi nan lay def ma ne ko man mi ngay waxal ni aw ma par technologie xaw ma ko sax parce que boo ma xamee projet bi léegi ci 5 mois lay toll. ma ne ko dafa fekkoon ñun ba ñuy xam projet MRC ñu boucler suñu investissement pare boucler suñu investissement mooy nga jël ay tempérament ci yeneen société nga dem ba xam ni yow fii nga war a yem nga taxaw fa léegi nag loolu la ñuy wax dette utile. dette utile yooyu léegi ngay xool noo ko def pour éponger ko ndànk par ndànk
si la ñu présenté dëggantaan par le biais de invitation Al Mokhtar parce que invitation aussi dafa am doole ñu xool projet bi maa sama partenaire ñu lire ko ma topp projet bi topp présentation yi di xool ma gis ni non projet bi à l'avenir mën na impacter mën na def lu bari bañ defee suñu évaluation maa sama partenaire bi ma ne ko fi ñu toll nii de ñu ngi doon boucler mais le projet bi ëpp na bàyyi fii parce que projet toujours buñ la ko présenté da ngay xool li nga xamante ni moom mooy les contrats commerciaux yi projet bi mën a am ak projet bi ban demande la mën a satisfaire ci marché bi boo xoolee loolu da nga gis ni demande bu mën a satisfaire ci marché bi dafa yaatu te chaque jour laa wax de que jëfee dafay gën di yaatu parce que ni diabète di progresser moom moo extraordinaire kon donc loolu moo waral sax ñun ñu dugg ci projet bi parce que dañoo boucler ba pare ñu gis ni demande ba si biir ñu gis ni lii waruñu ko fi bàyyi même buñ ciy laal tuuti nañ ci laal tuuti mais duñ ko fi bàyyi dafa mel ni nga jël ay bagage dugal fenn ba mu fees ba pare nga ne léegi fees na dem bay tëj nga gis dara léegi ni nga ko ci dugalee di ko nokkos ñun noonu nañu investir ci projet bi pour encourager kenn ku nekk fii te investir ko ngalwaay jëlal ak loo mën a jël ni sa postol nga jël parce que dama koy faral di wax instant bi dañuy taxawu li nga xamante ni mooy lanceur d'alerte dafay bokk suñu mission parce que mission bu noble la li gën a noble ci àdduna mooy ngay dimbali doomu aadama ngay taxaw di wax day métti parce que façon nit bu nekk ngay gis façon nit bu nekk da nga koy gis ñu façon bu nekk la ñuy gis bërki démb am na benn nit bu ma woo di ma laaj moom numéro téléphone bu mu jëndee woon action léegi man mii nga xamante ne partage d'information kese laa ko jox léegi naa ko joxaat moom numéro téléphone boppam gis nga loolu nu mu doy waare loolu doo xam ban nit nga amal affaire mais ci servir bi ngay servir ak muñ bi ngay muñ ak patience ak xaar bi ngay xaar loolu résultat yi nekkul léegi mais ci kanam ngay gis résultat yi kon du ma guddal ma delloo kàddu gi dama waxoon naa participer pour ñi fi nekk te investir ñu exister leen ñoom aussi ñu xam ni ils sont dans un bon projet boo xamante ni am na yaakaar bu mag am na yaakaar bu rëy selon les progressions di jaajëfal Modou Mbacké seen intervention bi am na solo sëñ Fallou Modou Mokhtar jërëjëf am na solo. jërëjëf grand leader Abbas investir avenir macha allah amatina solo donc kooku day bañ grand bi donc bàyyi ma wax leader quoi voilà en tout cas kàddu yi am na solo trop voilà donc damay sof rek fi mu daaneel parce que mi ngi guddi mais kàddu yi lu ma ci dolli sax dama koy yàq mais fi mu daaneel lay sof mooy effectivement ñun ñi di wax ak yéen lu ne la ñuy daj voilà xam nga wax dëgg yàlla dara gënul metti ni koo xam ne da nga doon baax sa baaxu bopp rek partager ko information mu ñëw moom di la laaj ban numéro la ubbee xam nga loolu wax dëgg yàlla lu xorom la voilà xam nga ndax dégg ngeen ko baax mais lu xorom la parce que nit ñi souvent duñ comprendre sax même comme si que mbir mi yow sa affaire la quoi ba comme si que Al Mokhtar bi wax mbir mu affaire Al Mokhtar wala affaire Sëñ Fallu la déedéet Sëñ Fallu xamal ne Sëñ Fallu day investir yow comme ni ngay investir suy gagné yéenay gagné do suy perte yéenay perte ndo maanaam du caagin yow yaay perte moom du perte déedéet voilà mbir la boo xam ne ñun ñëpp dañ ciy investir gis nañ ne am na solo aussi lu am solo la mën nañ ko yaatal parce que man ma partager information bi wàññiwuma dara voilà maanaam du tax sama investissement wàññeeku wala mu yokk déedéet voilà du moom moo koy wàññi voilà léegi kon rawat au contraire sax même le fait que ma wax ko nit dina ma jariñ bu baax a baax beneen bi itam aussi dinaa dimbali nit ki parce que kooku ëllëg bu ci réussir loolu lu ko gën a neex ci xol amul voilà à chaque fois dama leen koy faral di wax léeg-léeg bu ma nit envoyé message sant nangam ay ree daf may jàpp dama naan ko objectif bi sax du lii parce que lii gisagul dara nekkagul dara effectivement parce que lii sedd xool nit ñi moment boobu noonu mooy lan le fait que nit ki def xaalisam fenn xam ne lii lu leer la mi ngi avancé loolu dafa neex ci xol voilà mais njariñ bi ci ëpp solo mooy ëllëg li ñi nga xam te ne moom lañ jot li nga xam te ne moom lañ bu suñ borom defee ba entreprise yi réussir dëgg foofu ngay xam njariñ bi ngay xam ne delloo nga décision boo xam te ni tey mën nga ne décision bi gën a am solo ci sa wàllum àdduna mën nga ne yii ci la bokk voilà parce que dama leen koy wax man ne leen kañ xam nga kañ lay neex su ma jékki-jékki dugg ci groupe bi ne tey rendez-vous am nañ rendez-vous Dubaï dañu bëgg a def benn conférence boo xam ne Dubaï la ñuy dajee wala barab sangam la ñuy dajee wala dañu bëgg a defandoo umra ensemble kenn ku nekk lamb sa poos xool dagg sa billet ñëw gis nga loolu du ko gën neex amul voilà donc en tout cas personnellement yéene boobu laa am pour ñëpp voilà suñu sañoon loolu mooy suñu yéene te yàlla na ci suñu borom jàpp ba loolu ñëpp ñu mën ko buñ ci àggee mu ne ko defee lépp ay nettali lay doon yoo xam te ni tey ñi ma koy waxee saa su ne
buñ ci àggee ku ci nekk yaay nettali sa bopp sa histoire donc foofu la nettali gën a neexee voilà donc kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Investir Avenir ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yokk na ko ci di leen ñaax bu baax a baax parce que ñoom ñooñu ñëpp dama li ma ko waxee ay mag lañ yoo xam ne à chaque fois dañ leen bëgg dinañ gis suñu kanam li nga xam te ne tey dund nañ ko ay erreur yoo xam te ne tey ñoom dèjà gis nañ ko ba pare ñu koy nettal daf ñu permettre ñu mën a éviter yu bare bare kon ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp di jaajëfal aussi Dieyna bu baax représentant moo xam naa dafa xaw a occupé moo tax mujj leen ko dégg voilà à chaque fois gis nga de ñun ñi ngi ci mbir yi donc xam naa moom it mi ngi ci lu mel ni donc moo tax mujj leen ko dégg mais lépp benn la gis nañ intervention yi am solo yi moo xam Sëñ Fallou moo xam Sëñ Modou moo xam aussi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon bind ci chat bi di participer poser ay questions wala yeneen yu ni mel ba ci suñu grand base ak ñëpp ñi nga xam te ne en tout cas daal participer nañ ci ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di leen jox rendez-vous incha allah ba dimanche ak jàmm mais aussi vendredi surtout pour ñi nga xam te ne tey bëgg nañ aussi li nga xam mooy présentation France ñooñu itam yéen ñi nga xam te ne am ngeen ay nit ñoo xam ne présenté ngeen leen ko te français la ñuy wax aussi mën ngeen leen partager lien wu vendredi yooyu noonu incha allah ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax di leen wax ne profiter leen paari dina yokkati voilà te li ci am solo li ci gën a doy waar mooy ñii amuñ masla heure bu xasee jot da ngeen di gis ne xalaas dootu leen ko gisati mbir nag bala ngaa xam valeur am dëgg da nga koo perte ba noppi voilà kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf